onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina noonu ñi ñaanale Serigne Amdi Modou Menda Fall xalifa Daarul Muxti xalifa Baye Fall mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal Cheikh Bachirou Anta Niang xalifa Daarul Muxti mu yàgg fi lool te wér mbokki taalibe yi mbokki ami internet tey nag bu ngeen ñu gisee xam ne ñëwaat nañ ci yéen ci ak ëtt boo xam ne miin nañu ci ëtt boo xam ne xam nañ ci bu baax a baax a baax muy ëttu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga xam ne tey ñii ñu toogal ñooy waa Jeysun 313 ñu gën leen xam ci ahlul janna tey ñu toog ak ñoom buñ toogee ak ñoom xel yëpp dina dem ci daarul almuxti ñuy waaj màggalu daaru almuxti màggalu daaru ku ne xam ne ne sëñ bi ndigal bi mu ci joxe ku ci ne fa nga ne nga teewal ko fa jëmmal ko fa tey ñu ñëw fekk si waa Jeysun 313 toog ak ki nga xam ne mooy Serigne Fall Kara Serigne Kara ak jëwriñ Bamba Kara ñoom lañ toogal bëgg a waxtaan ak ñoom fii nga xam ne moom mooy géejawaay Jeysun 313 bu géejawaay nekk fi di ko waaj ak jëwriñ Zadit naka ñoom lañ ko fas yéenee waajee ak fan lañ koy taxawoo parce que am na mbokki taalibe yoo xam ne Jeysun la ñuy savouré am na mbokki taalibe yoo xam ne ñoom la ñuy topp fu ñu ne fa lañ leen di fekk kon am na ñoo xam ne bëgg nañ ak leeral Jeysun fan lay taxawoo màggal gi ak màggal gi ñoom naka lañ koy waajee fu ñu koy defee bëgg nañ cee waxtaan ak ñoom ñu yaatal ci kon dañ leen di bàyyi ñu nuyoo ak ami internet bi nga xam ne moom mooy Tekima TV Serigne Kara maa ngi lay nuyu di la siyaar di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki ami internet bi. auzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Fallou di la bëggee bu baax a baax a baax di nuyu beeg ziar beeg ñëpp nag ñu koy tënk ci di tàmbale ziar bi ci suñu jëwrin national muy Jadit Kara jëwrin Abdou Khadir di ziare jëwrin ji fi nekkal sëriñ bi nekkal ko fii ci gox bi ci géejawaay jëwrin Cheikh Ndiaye jëwrin Pape Cheikh mi nga xamante ni moom it moo jiite liggéey bi di ak noonu la ñuy ziare jëwrin yi nekk ci ginnaawam yëpp ñoom jëwrin Bamba ñi ñoom jëwrin Alek jëwrin Aline ñoom ñëpp seen Aline Lamp Diop ñoom ñëpp commandant jëwrin ñoom ñëpp ñu leen di ziare bu baax di comme ci kàddu géejawaay la ñuy waxee rek moo tax ñu jaarale ko ci ñoom waaw di ziare ku lu élément Jeysun responsable yeeg jëwrinu daara fu mu mën a nekk di ziare ñëpp yéen tamit di leen ziar waa Tekima TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di jaajëf moom Fallou. macha allah noonu la demee moom jëwriñ Serigne Fall mais tey ñu ñëw bëgg a waxtaan ci li nga xam ne moom lañ dëgmal muy màggalu daaru almuxti ku ne xam ne ne bu masaana toll fii mbokki taalibe yi ñu ngi waaj di jëmali daaru tey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga xam ne tey mooy yaakaar ji tey ak ëllëg tey mu joxe ndigal mbokk taalibe bi nga nekk fa nga nekk na nga ko fa taxawu ci ak nabil gi nga xam ne moom la nabil ak mbokk taalibe yi tey waa Géejawaay fan lañ koy taxawoo ak naka lañ ko fas yéene taxaw. waaw sëñ Fallou loolu moom danañ ci sawar a wax ama li nga njëkk a wax mooy ama jëmmi ndigal li la ñuy leeral ba noppi la ñuy leeral jëmmi ndigal li suñu digganteeg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu mel ne bëri waane na léegi daanaka li ñuy woowee murit daanaka mën naa yomb da ngay judd sax say wéjur doon murit ngay judd di màggali Touba di dem fu ne waaw waaye taalibe mooy jafe mooy taalibe mooy kii sàkku te ñun ñuy fas yéene sàkku jëfee ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni képp daanaka ci jëmmi ndigal loolu nga wax màggalu Daaru Muxti moom mën nañ ne benn yoon la Cheikh Ahmadou Kara mos ko décentralisé te bu Firdawsi la ko mujj de la ko defee bii mooy ñaareelu yoon bi lii lay wan ne ñun gàllaaju murit mooy ndigal li nga xamante ni mooy dox sa diggante ak li ñuy woowee iblis ba doo dajeek moom ngir moom loolu la gàntaloon loolu mu gàntaloon mooy jëmi ndigal loolu ñun moom daanaka ñun ku ci taxaw rek daanaka doo daje ak moom te bëgguñu di sëriñ bi di wax ñuy diital wala ñuy murmurer wala ñu siy hésiter ci ay waxam ngir jaam ak boromam ak moomeel gi daal moo tax ñun moom
ci jëmi ndigal li moo tax bi nga ko tuddee baat boobu xaw ñu daf ñoo neex lool ndax waa ahlu ndigal sax daanaka lañ ñuy dippee waaw bi mu boo nee la ko boo ko décentralisé bii gis nañ ni mu demee jàppoon na ko ne dañu koy defee Daaru Moxti indiwaatoon nañu ko waxoon na ko ci communication mu mel ne mu war ko defee ci Géejawaay yóbbuwaat nañ ko fi Thiès yóbbuwaat na ko indiwaat na ko gën koo def taaral ci ku ne fa nga ne nga màggal fa bis bi jëmmi màggal gi ku ne fa gox ba nga féete maanaam na nga fa def màggal gi xam naa ne nag bu ñu demee ba ci dinañ wax niñ koy màggalee ak defin bi waaw loolu yëpp daanaka daa jógee tukkee ci ndigal ñun tamit ñu fas yéene koo jëfee ci ni mu ko bëggee rek ci ni mu ko bëggee waaw ndigal moom am dañ ne bu ëppee du tijji caabi la bu ëppee du tijji bu yéesee du tijji ci jëmmi ndigal loolu nag ci lañ taxaw ba tey ba lii waral lii jëmmi ndigal li moo tax waaw ba ci toog suñu toogaay bii ñu toog toogaayu ndigal la ngir buñ ko ci amul woon it duñ ko def amaana mën naa jafe ci ñun waaw loolu moo ko waral waaye daal xam naa ne décentralisation bi moom noonu la demee ba kenn ku ci ne fa nga nekk daal la wax ne nañ ko fa màggalee ci yërmandeem. macha allah kenn ku ne fa nga nekk la wax ni nañ ko fa màggalee ci yërmandeem moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waa Dieysoune ñoom fan lañ koy màggalee. waaw ñun nag daanaka ndem Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa fédéré ak diwaanu Silkul Jawaahir fii axbaari sarair la woon mu am ay doom ay Bamba fépp juddu ba lu ne juddu ci mu jigéen mu fédéré ne diwaanu Bamba fépp mbooleem luy instance ak structure tënku ci biir diwaanu Bamba fépp ñun nag Géejawaay boo ñu laajee ci jéem gi ñuy jéem a dégg daaju ndongo ñu amoon xalaatu yeesal ngir xam nañ ne njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gi yëpp ñu ngi Géejawaay te ñii ñi ngi féetee fii Zamanil Aman mooy tur bi mu soppi ci waa Kara sécurité ñii féetee ci diwaanu Bamba fépp di fa yëngu ñii am ñu nekk fekkaat am ñoo xam ne dañoo nekk Mélodie Divine am ñu nekk ci Dieysoune bi yàlla dogal ak yeneen i instance yàlla dogal ñun ñu teel a xeeñcu leer googu ngir dajaleel ko njaboot googu ngir dafa ne li ma leen di liggéeyloo ngir ngeen doon benn say la ñu far tur boobu ñëw wuy si ñu koy wooyee Géejawaay benn say bu ñu koy wax ba yéen waa Dieysoune sax dañ naan ñun waa Géejawaay waaw daanaka mooy gën a porté moom la ñuy gën a jekku ñun waa Géejawaay boobu ñu ngi jàpp defee màggal gi fi nga xamante ni mooy ci terrain basket bi nga xam ne moo dend ak mairie Njaareem Limaamulaay fa lañ jàpp lieu bi fa lañ jàpp pour defee fa màggal gi ngir dëggal kàddu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci ni mu ko bëggee ñu fas yéene ko defee ni mu ko bëggee waaw loolu daal lañ ci fas yéene xam naa ni dinañ ci sensibiliser waale dinañ dem woo ñëpp ci bis boobu képp koo xamante ni daal da ngay safoo liggéey bi di safoo waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni màggal gi fekk la fii ñu ngi lay tàllal loxo te di la woo xam naa ne buñ tollee ci woote dinañ wax lii tax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak ni muy liggéey ci alxadimiya ñi ngi ciy gën a yittewoo seen taxawaay sur la dimension spirituelle ak temporelle ñi nga xam ne mooy daara yi kuréelu xasaayid yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk mbër yi footballeur yi maanaam ñëpp ak mouvement bu mu mënti doon ba ci ñi nga xamante ni suñu mbokk chrétiens yi waaw ndax moom jamono yu yàggul dara dégg nañ muy wax dialogue islamo-chrétien waaw ndax léegi ñoom ñëpp daanaka dañ leen ci woo ci bis boobu bëgg ñu ñëw taataan ñu waxtaan ñu laabirante ñu bëggalante ndax bis boobu it daanaka bisu mbégte la bisu màggal googu moo tax daal liñ ko ni ko sëñ bi waxee dinañ ko fas yéene defee noonu ci kàttanam waaw. macha allah bis boobu ndax ñi ngi ciy xaar Dieysoune yu ci mel ne bis yooyu noonu gars yi des fois buñ ci moomee seen bopp dañuy faral di ci def ay doon sang ak yu nu mel. ndax bis boobu ñi ngi xaar mu doon journée boo xam ne nit ñi seetaan bëgg nañoo xam journée bi lan la ci mbokk taal bi nga xam ne ñoo féetewoo Géejawaay naka lañ koy taxawoo moo xam dañuy xëy wàcce kaamil wala dañuy def yeneen ak yeneen gars yi seetaan bëgg nañoo xam naka lañ koy taxawoo. waaw loolu sëñ Fallou am na solo ndax ñun Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni sëñ Fallou
dëggi l'islam la yor dëggi l'islam apparence physique bi nduru ku àdduna ñor te mën nañ ni moo gën a dëddu àdduna ci monde bi waaw ndax ku yàgg di ko topp wala nga yàgg di teewlu ay discours am boo ko dégloo xam ne moom li muy tàqamtiku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu rek moo ko saf su ma nee dëgg-dëgg l'islam la yor lépp loo xamante ni tàggat na ci njaboot gi ba ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk lii nux-nuxi ci yow ci Serigne Touba moom moo ko def ci yow bis yu mel noonu bi diwaan bi taxawee dafa ne credo bi œuvrer pour Dieu à travers les hommes mooy liggéeyal yàlla ci biir jaam ñi daanaka bu ñu xëyee ñu jàpp ne ñun commission culturelle bi danañ ñëw ñëpp ñu toog danañ jàng ay limu kaamil danañu jàng ay limu xasaayit danañu bëgg nañoo def caravane bu caravane bi bu ñu ñëwee di bëgg nañoo bernde waaw kaamil bi bu jàllee it daanaka dinañu xewlu bakki taalibe yi waajal bu ñu xewloo daanaka bu ñu barkeeloo añ ba noppi mbokki taalibe dinañ def benn caravane au niveau de Guédiawaye bu ñu dellusee sur place tamit dinañ am benn cérémonie officielle bu ñuy amal ànd kook suñuy magu taalibe ñu leen di ziare de passage ñoom ku ci mel ne bu ñu tuddee suñu baay Gora Dieng day yóbbaale magu taalibe yëpp charge yëpp colonel Dame suñu baay Souleymane Ndaw ak ñoom baay Sawru Saw ñoom ñëpp du leen di yóbbaale waaw bu ñu tuddee ku mel ne Baye Gora comme ci Guédiawaye benn say tamit bu ñu waxee président ku mel ne Ndiogou Paye day yóbbaale ñëpp waaw noonu lañ ko fas yéene ànd bu ñu ñëwee def cérémonie officielle waxtaan ci màggal gi waxtaan ci alxadimiya bu ñu noppee danañu jàllale ay mbindu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndax moom la ñu taataan Touba ku ci nekk yaay xaritam waaw ku sañoon nag doon xaritu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw man daanaka danañ jàngale ay tawaalif jàllale la ko bu ñu noppee mbokk taalibe yi ba ngoon ba waxtu bu ñu jullee timis ba noppi bu timis gi jàllee dinañ tàmbali zikurulaa bi mbokk ànd kook mbokki taalibe yëpp waaw di ci ànd ak mbokk taalibe yëpp tamit daal dinañ tàmbali zikurulaa bi ba waxtu ñaan bu jotee rek bu ko defee ñu yeewee ko waaye fas yéene nañ cee amal yu am solo daal ku ñëw daal di nga gis yu am solo comme don de sang yooyu ngay wax ak yooyu yu ni mel yooyu Cheikh Ahmadou Kara moo ko xewal moom li ma ne la dëgg l'islam dama dimbali sa mbokk jullit maanaam dafa doon loo xam ne lu kéemaane la ñun ñoo daan dem ci hôpital yi ñun ñoo daan dem ci armeel yi daan ko yeesal nañu armeelu Saint-Lazare waaw ka fa nekkoon pap bi ci bis boobu lañ dégg ci làmmiñam mu sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw ci bis boobu Yoff noonu waaw def nañ fi ay œuvre bu ne yabal nañu ndaamaata ñu dem ndox ma dellu si ñu demaat waaw yu mel noonu ak don de sang yi ngay wax nii it daanaka ñun moom mandi nañ ko mis nañ yu mel noonu léegi nag bu ñu la jàngalee ba am foo mooy toll mba jàngal gi yow yaa koy àggal yi waaw yàlla nga jàng moom ngay fexee tari sa digganteeg doomu aadama yi sa digganteeg ñëpp waaw léegi moom foofu la ñuy woo moo tax yooyu moom ci concertation waxtaan ñi ngi ciy waajal nag ñi ngi ciy waajal yenn yoo xamante ni ñu ngi koy waajal ndax ñu ngi dox di saytu surtout gox bi ñu dëkk Guédiawaye Pikine parce que ci banlieue bi yëpp ñu ngi dox di saytu hôpitaux yi ñu ngi xool fu nekk rek waaw foo xamante ni tamit ay ndaw dañ fay faral di nekk ñu ngi xool tamit wàllu yeesal nan lañ koy fexee ba waaw mu ne Bamba fépp jariñ sa réew daal waaw jariñ sa réew yaa ngi ñëwaat ci alxadimiya gi muy wax noonu la demee waaw noonu la demee nag moom mooy li muy wax alxadimiya moom xitma waaw xitma moom daanaka naa alxadimiya da ngay dégg xitma ci biir waaw noonu la demee te moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ku ne xam ne mission sëñ Fallou gars yi daal ñu ngi leen di waaj nañu ñëpp waajal ñu ñëw waaw nañ ñëpp ñëw dinañ dégg tamit luñ mës a dégg ñu ngi ci woo ñëpp Guédiawaye fii lañ koy defee nañ ñëpp ñëw ñeneen ñi tam ñu ngi koy defee feneen ak feneen waaw ku ci nekk fu la ci gën a jege rek nga dem jëmmal fa bis bi ndax li waral màggal gi ku ne xam na ne retour d'exil Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daje ba moom daje ak Mame Thierno Birahim loolu moo ci bis boobu lañ jàpp muy fukki fan ak juróom ci Chaban waaw moo màggal gi
daanaka da ngay màggalu mbégte la te ku ne xam na ne borom daaru moom. moo jàngal ñëpp waaw. macha allah mais ana Zadid. Zadid mu ngi fi alhamdulilah mu ngi fi di bëri yërmande. màggal gi mooy première màggalu Zadid ginnaaw ba Saliou dëddoo ñu jox jëw suñ général muy Zadid daa mel ne bi mooy màggalam bu njëkk ak waa Géejawaay. waaw loolu sëñ Fallou dëgg la ndax sëñ Fallou jëy suñ nit ñu bëri dañ koy gis te di ko jaawale ak daayira jëy suñ du daayira waaw maam jar naa leeral. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo waxoon suñu kilifa boobu Ousmane Ndiaye la tuddoon jëwrin Ousmane 30 novembre 2002 la ko woolu liggéeyloo ko na ko nag ma wëral fépp fu laxasaay nekk nga wutal ma 313 boromi njañ ñoo xam ne sama fettesu la ñuy déglu maam ñi mandargalee suñu ba wax lu badrin moom moo ko tuddee jëysun waxul sax ne ay turandoom ngeen bu yàggul bi mu ñëwee Amadou Bari dafa ne kenn ku nekk ci yéen day représenté kenn ca ñëwoon Badar loolu la wax kon ay waxam moom it duñu ko soppi duñu ko lii moom mu jiite ko ba def ci liggéey boo xamante ni ñun ñii toog fii di wax daanaka ku ci nekk li na ci yow jëmm jooju moo ko def ci yow. waaw ci gëm ci wóolu ci kennal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni te duñ ko boole ak dara waaw ci ndigalu sëriñ bi nekk suñu priorité moo ko def ci ñun moom ñu koy ñaanal ku tedd ki yokk leeram taas ñu ci barkeem naka noonu it Cheikh Ahmadou Kara la soob mu xëy bés jox ko martaba azaim mu ne ko martaba bi dafa wàcc tudd martaba Cheikh ne ko sax Cheikh dafa late ak yu ni mel mu ne ay cheikh dafa late ci la indi turu zaim baatu arab la mooy daanaka mooy chef ci waaw mooy le chef tuddee ko zaim ne ko nag xam naa ne xale yi duñu ko miin tur bi mën naa jafe ci ñoom waaye danañ ko miini ji ne ko nag may xoolal kenn ci xale yi ku sawar mu jiite liggéey bi ma lay wax ndigal li rek nga koy jaarale ci ñoom ñu koy jëfee noonu la jëwriñ Saliou ñëwee moom it ñuy ñaan ku tedd yokk leeram taas ñu ci barkeem moom mu ñëw ci durant ñeenti at mu def ci moom it liggéey bu mucc ayib fa Azim nekkoon moom mu remplir yokk ay jéegoom yóbbu fa liggéey bi waaw li lay wax ne lépp tànki kanam lay am moom it ñu koy ñaanal waaw li ñuy jooy rek mooy li nga xamante ni moom la ñu am danañ jot a dund ak moom te doyaluñu waaw mu doonoon koo xamante ni da lay roof puissance di la roof passeef boo liggéeyalee sëriñ bi waaye ñun yëpp rek ñoo ko ñuy nangu ndogale te xam ne ay soldaar lañu ndax kii ñu jëm ci màggalam boo ko nit mësaan a tàggee ne ko nit de faatu na danaan alhamdulilah maam Thierno ci baatu cant boo ne ko nit gane na jamono mu ne alhamdulilah moom ci baatu cant la nekkoon kon ñun moom foofu la ñu féetalee kon ñun ñuy njabootu borom daaru am beneen plus mooy doon ay soldaaru Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom it borom bi dogal li muy dogal ci moom mu xool ki nga xam ne moo féete woon fii Géejawaay àndoon ak ñun ci liggéey bi jiite woon ñu ci dëgg jiite ñu ci pas-pas jiite ñu ci lépp yàlla dogal sëriñ bi woolu ko dénk ko liggéey bi noonu it ñu àndoo woon nag agent bi àndee woon ak jëwriñ sax ñu nekk fas yéene takkaatee suñu laxasaay ko ñaanal ci kàttanu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci barke màggal gi waaw nañu ko ñëpp ñaanalal nag waaw nañu ko ñëpp ñaanalal bu ko defee suñu borom dëgëral ñu taxawaayam wolof yi dañuy faral di wax naan yàlla na yan bi oyof waaye loolu moom ñaanu wolof la rek waaye comme sa sëriñ da lay liggéeyal te barke ngay wut da ngay wax ne yàlla na yan bi diis te mu attan ko. macha allah macha allah. waaw yàlla na diis gan te mu attan ko. macha allah noonu la demee ñu àndoon ak Serigne Fall moom jëwriñ la ci liggéey bi ñu si bari sax jëwriñ Serigne rek lañ koy wax waaye juumuñu ndax jëwriñ la ci liggéey bi. ndax lu ci bari lu jëwriñ di doxal moom mii doxal muy jàmbaar ci ëttu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni sëriñ waxtaan bi neex na bëgg nañ ci yow ñi ngi kontaan ci yow bu baax a baax. bëgg nañ bu baax sëñ Fallou daal da ngaa baax rek waaye ñun moom jëwriñ moom Zaim moo ñu waxoon ne kenn judduwaale wu ko ndax dañoo nit gu bu gënee jamono dañuy lëqaam ci sa ndeyjoor
dañuy nodd ci sa ndeyjoor li xam sa càmmooñ génnee tur waaye mu ne kenn judduwaalew ko waaye ku ko am rek ci kër sëriñ bi nga ko déggee léegi la nga xamante ni moo la ko def loolu noonu loolu ngay jël def ko ak cant waaw te lépp lu ñu mën a doon lu mu mën a doon ci coono nga fexe cee jiitu lépp luy ñëw comme bànneex wala lu neex lu neex nga jox ko njaboot gi te féete woo loolu ñun nag du ñu ay jëwrin yàlla dafa dogal ñu ñooy ay coordinateur ni ñu structuré liggéey bi ñu am ay kilifa waaw moo tax ma ne la fii ma toog nii ci baatu ndigal laa fi toogee ñu ngi lay sant bu baax yow it moom sëñ Fallou yow da ngaa baax yow fu ñu nekk fekk nga ñu fa te lii ngay def nii maa ngi yow mës nañ cee waxtaan man mii en personne dalal nga ma émission ñu doon waxtaan ci xiini mbokk taalibe yu bëri am na foo jaar ak ñoom bu dul woon lii laataa lii it fu ñu cantee fu ñu gëstoo gis la yaa ngi ci suñu biir te yow suñu biir nga bokk yow moom ñu ngi lay ñaanal ku tedd ki kattanal la waaw lafal la cat waaw lafal la cat maanaam ba lii nga xamante ni moom nga opté mu doon sa objectif nga bëgg ko Serigne Touba mooy borom ndam yàlla na la ci defal ndam waaw moom lañ koy dagaan yaag ñi ngi ko àndal ñëpp ak soxna kii moom soxna Fatoumata moom mooy suñu premier soppe moom waa Jeysun lay bëggee waaye jàppal ne saa yoo ñuy bëggee rek ñu ngi lay delloo ñu ngi la koy delloo waaw ndax ñun moom loolu rek la ñu am ñun doomu aadama yi rek la ñu am ndax ci biir ñoom lañ ñuy liggéeyloo ñu fexe nu ñu leen di bëggalee yéen it seen taxawaay yàlla na yàgg li ngeen di séntu ci liggéey bi yëpp suñu borom yombalal leen ko ci kàttanu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf sëñ Fall. jërëjëf Serigne Kara kontaan nañ ci yow waxtaan bi lii lañ ci bëggoon te lii lañ ci jublu woon mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy savouré Géejawaay Jeysun ñu ñëw xam fu Jeysun di taxawee màggalu Daaru Almuxti ñu fekk leen fa parce que ñoom it loolu lañ ci am te gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la fi génnee ci ak leeral ci Jeysun bi ñu si bari jàppee ko daayira du daayira Jeysun mission la boo xam ne sëñ bi da leen koo jox ñu koy liggéey saa su ne loolu la ñuy fësal di ko wane kon mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy gis image bi nii rek ñuy ñëw takk seen laxasaay di bàq xiin loolu da cee bokk mais dafa am lu ñuy jàngale loo xam ne sëñ bi moo leen ko jox muy mission boo xam ne dañ ko war a matal ci bépp fànn kon noonu la demee woon ñu doon ci indil ak leeral. sëñ bi daa woote dimanche de. dimanche. sëñ bi dafa woote dimanche. képp koo xam ne mokkal na xasida baxa mi ngi lay woo ci bis boobu moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu ne boo demee ba mokkaloo ko it nga ñëw nga mokkal bayitu yaa man yu lii nu ku la taw din chamaxa dakkan li xar ku la janin basmaxa moom boobu bayit boobu rek Cheikh Ahmadou Kara jàngaloo woon nañu 16 millions baxa wax na ne am na fu jamono am na benn vidéo bu muy wax naan danañ dem ba ci kam bu am na jamono fu muy toll ba baxaa day def njëriñam baxaa day intervenir sëñ Fallou waaw yàlla ubbi bëti xol yi tabal ci compréhension ak vision bu ñuy comprendre jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni loolu ñu ngi koy ñaanal ñëpp ñun ñoo ko yéenee doomu aadama ñoo leen ko yéene ngir la ma waxoon ci taalib bi ne borom loxo bu sew bi bëriwul te moo daan waaw léegi nag faaw Sénégal di bàyyi xel Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu ngi ñaan képp koo xamante ni tamit yàlla defalagul la mayagul la pas-pasu nga koy teewlu nga dem man damay wax ne Cheikh Ahmadou Kara redivision la boo koy rediviser da ngay gën a comprendre mission waaw lii nii di am ci jamono yëpp bokk na sax ci bi muy wax message bi ku mu ne màggale fa nga ne ci xat-xatu jamono ak contexte réew mi fi mu toll waaw bokk na ci kon na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax xam naa ne waxtu bee ñu ko mayul waaye kon dinañ ci gën a développé ngir nit ñi mën a comprendre waaye daal ñu ngi ci woo dimanche ñëpp mise en place bi 15h la 16h fekk fa ñëpp kon ñu ngi ci woo ñëpp dimanche incha allah Firdawsi Mermoz. macha allah jaajëf mbokki taalibe yi noonu la demee woon ñi kontaanee ñëpp ñoo xam ne ñoo ñu doon topp ci site internet bu mag bi di Tekima TV di leen wax ni saa su ne nii lañ koy defee ak yéen ci biir mbokki taalibe yi Fallou Tall ak yéen di leen ko jox ñu ngi bég bu baax a baax di leen wax ni màggal gi lënd la incha allahu rabbi comme ni ko sëriñ waxee Géejawaay mbokki taalibe yi ñu ngi koy taxawoo
terrain basket bu njaareem Limaamulaay fa lañ koy taxawoo ku ñëw foofu toute la journée di nga yendoog ak Jeysun bu Géejawaay ñu ànd ak yow màggal gi dund ko jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jaajëf bëgg na ñëpp kontaane ñëpp